gis nga bi muy diyaafatul muxtaari fii sawaali tashhadu annahu habibul waali gis nga loolu yonent bi la doon wax waaye gis nga nganu maam Cheikh Anta gi ci Daaru Salaam ci weeru Sawaal la diyaafatul muxtaari fii sawaali ba ci sëñ Muntaxa mun na alayya bi ulumin wa amal bil muntaqa nga xam ne loolu sëñ ba mu koy wax maanaam kenn bàyyiwut xel ne day mel ni mébétu sëñ Tuubaa ci xam-xam sëñ Muntaxa moo ko wala yee kan ni lul am kam yooyu ay junj yu bari la gis na Cheikh Mamadou Fadel nga xam ne jumaa ji soorool bu mag bi nga xam ne moo day mel ni ak yëkkati koom ci la amee wax fit li man banaw binaa rafian wax fit li man amarahum bii jamii wala jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala nga xam ne junj yooyu yu bëree bëri la boo demoon ci saada tulaab bu la neexoon nga teg jàngalem naxwu mi ne indi maanaam tasawuf bi mu fi jàngale nga xam ne boo ko doon jàngale ci tasawuf bu la neexee doo laal li'raab loxo bi daal nga xam ne ba muy wax naan xamdan liman jaala fi lkalaami an naxwa mislal milhi fi taami mislal milhi fi taami yow yaa ngi wax ak cant ñeel na yàlla mi def ci làkku arab maanaam naxwu mel ca ni xorom di mel ci ñam war a am xorom waaye gis nga ak cant ñeel na yàlla mi def ci baatub laa ilaha illallah jubluwaay ba mel ci ni xorom di mel ci cin jubluwaay ba moo tax mu ne wa baadu fal maqsuudu nasmun qad bahar ñoom nag tudd yàlla jàppi wuñ ko baatu laa ilaha illallah kese waaye lépp looy wax te yàlla tax loolu baatu laa ilaha illallah zikar la waaw aqsaamuhu jiimun bi mu ñëwee fi mu ne aqsaamu kalaamuhum lafzun murakkabun mufiid bil qasdi nahu inna haza la sa'iid kalaamuhum seeni wax ñoom nit yàlla yi lafzun baatu laa ilaha illallah baat lay doon boo xam ne dañ koy composé ci dàq ak saxal muy laa ilaha ak illallah lafzun moo tax boo demee ci tasawuf si xaar mu ne wa lafzu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu irra nga xam ne jëmmi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah benn baat la ko jàpp mooy ne baatu laa ilaha illallah nag lafzu lay doon maanaam kalaamu seeni wax ñoom nit yàlla yi lafzu baat lay doon mu rakkabun buñ toggalee ci dàq ak saxal mu fiidun bu am njëriñ bil xas di bu àndee ki koy wax am jubluwaay mooy yàlla rek tax bu boobaa lan la koy jëriñ inna haza la sa'i da koy texeel c'est-à-dire baat boobu nag mën naa doon tur wu ñuy tudd mën naa doon jëf mën naa doon yëg-yëg loolu mooy kii tudd yàlla ci tur yi di werd wala nangam ba àgg ci yàlla ak ki nga xam ne dañ koy tarbiyee ci liggéey te yàlla tax ba mu àgg ci yàlla ak ki nga xam ne majzuub la ci yëg-yëgam dañ koy xëcc fal ismu bil xafdi wa bil tanwini ma duxuli al yu'rafu inda dil fana nga xam ne bu dee ci tudd yàlla jëmmi kii tudd yàlla nii day am mandarga yu muy feeñ yuy feeñ ci moom xafdu mooy da ngay gis muy suufeel boppam gis nga jànkati xasida yooyu gi ñuy suufee si mën nañu dox duñ soli daal ak nanga na wa bil tanwini ba dañuy dëgër ci liñ nekk maanaam dañ ci am way bu wér ba noppi dañuy siiw maanaam am bayra dala ci yomb leer na njaag wal fi'l yu'rafu bi xad wa siini sawfa wa anisi bi tasdiini jëf jë nag moom bu dee moom day doon jëf joo xam ne day ànd akuk dogu dañ ci ànd akuk dogu ba noppi génn ci néegal nga xam ne dafa amul yeex yooyu ba mag day mel ni wenn sànn daal wu yi jëm ñaari njanaaw bu dee ci naxu bi da nga ciy mën a jàng waaye bu dee ci fànnu tasawuf nag ak yar nit ki ba mel ni boromam bëgg bu dee ci araf mu ne la li ma la waxoon ca yooyu yëpp du mën a ànd ak moom est-ce que daa mel ni Poroxaan sax dugal na ko ci maanaam yi jox misaal naan naxwu abi rawdatuhu munawwar wa naxwu ummi xaaluha mustahira sama mbirum waajur wu jigéen ni mu siiwee wa naxwu ummi xaaluha mustahira daa mel ne jamono day firi xasi ay mbindam itam jamono ci boppam am na loo xam ne balaa muy leer dañuy dem ba toll ci rek suñ ji xaraf ni mu koy jàngale ci ngay xam ne majzuub mooy la koo xam ne lañ la waxoon ci kii tudd yàlla maanaam moom bu du feeñ ci moom bu kee di tudd yàlla moom mën nay wax lu ko neex bu kee di jëf mën nay nelaw waaye moom ci yëg-yëgam lañ koy xëcc moo tax mu ne araf ñàkk mandarga mooy mandargaam fii ne majzuub ñàkk mandarga mooy mandargaam moo tax kenn mënu ko roy am na ci yeneen yu bëri bëri yu ñu ci indi ci xaqiiqatul ihraab am na solo sëñ Jili xam naa day mel ne waxtu yi moom moo ñu xoj lool sax lool ba nu mu traité ma jégalu leneen ni ñu ci doon dolli mooy sëñ bi nga xam ne ci wàllu day mel ne mooy li ma doon wax léegi ba xaw ma woon sax ci ñooñu la fi toogal waaw waaye gis nga li sëñ Tuubaa dane xasida yi ci jëm boppam day saafara lépp loolu mooy day ànd ak lii day ànd ak saafara zaahir ak sus baatin
maanaam loolu daf ko war a sabab daa war a dem ba xasida yi leeral xel yi nit ki ba mu mën a doon ab médecin waaye boole koog loolu ma doon wax léegi di saafara ci zaahir waaye di saafara ci baatin alaya mun na bi ulumil asfiya wa bi kitabati kulla daasuya loolu suñ ci wax maanaam xasidaam yi day saafara bépp jàngoro rek xasida yi da koy saafara moo tax kon loolu mënta ñàkk beneen bi ci des muy jubluwaay bi ñi suñ jaay doon wax mooy li ëpp solo ci am murit mooy li may wax ne booy dem ci bërëb bu ñuy jàngi xasida jàppale maa ngi dem ci bërëb bu may tase jeeg Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa nee na woon fu ñuy jàngi xasida yi maa ngi ci seen biir doonte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa moo tax ki koy jàng war naa xam fu mu koy jàng ndax di jàng xasida foo ko wërta jànge mi ngi mel ne ngay woo Sëñ Tuubaa foo ko wërta woo ndax gannaaw nee na moom doonte ca ñag bala boo ko fay jàng mu ñëw mooy dem boo demee foo ko wërta jàng di ko fa jàng te loolu bari na léegi mi ngi mel ne yaa ngi woo Sëñ Tuubaa fu mu wërta ñëw foo xam ne yëllut nga fay woo Sëñ Tuubaa am na bërëb boo xam ne boo fa nekkee bëggoo sax sa waajur fekk la fa ba noppi nga fay yëkkati xasaay di Sëñ Tuubaa moo tax li ci war a jiitu mooy am jubluwaay Sëñ Tuubaa daa wax ne lépp luñ bind lépp luñ leen jox ci mbind yi tam askanoo ci man bu ngeen koy jàng na ngeen ci jublu jëmmi suñu borom ji rek loolu Sëñ Tuubaa waxoon laazim kitaabata maa yatiika muntasiba ilay waqsud bihi mawlaaka muhtasiba nee na woon it mépp mbind muñ leen indi mu jógee ci man na ngeen ko teral alimtumul xaqa fa laazimoohu wa in taraw xatti fa akrimoohu bu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral mooy bañ koo teg ci suuf ak yëkkati ko ak jàppi ko jëmm ndax jëmmi xaside yi nii buñ jàpp ne ay mbind la waaye ay jëmm la laa rayba fii kaw ni makaatibi la daa rabbi junuudan loolu Sëñ Tuubaa wax amul benn sikk sàkkat ci ne xaside yi ay jëmm la xaside goo ci yor rek jàppal ne yor nga jëmm ju la gën a tedd yow jëmm jooju nag war nga ko waggar war nga ko bàyyi xel loolooy tax mu jural la jëriñ ba ci des ñu bàyyi xel ne jàng xaside ñuy wax noonu ma ko waxee léegi li muy bon ñuy wax ngay jàng xaside it noonu la mel xam nga ñaar yu bokkul ñuy jàng xasida ngay wax ak ñuy wax ngay jàng xasida ki ñëw fekk bërëb bu ñuy waxtaane mu defa jàng xasida daa fekk ñuy wax muy jàng kooku bàkkaar buñ ca nar am moo koy gàddu waaye bokkute nag ki fekk fu ñuy jàngi xasida moom mu indi fa ay wax moom kooku it moom bàkkaar ba ca kawam rek la jëm te Sëñ Tuubaa waxoon na ku ñuy wax moor boo xam ne Sëñ Masamba moo ko dimbale sax ndax dañuy jàng mu yëkkati addiyee di ko indi di ko joxe sëñ bi nangu addiyee rek nangu koon def ci biir njàng mi biñ noppee moor moom Sëñ Masamba moo mujj jël xaalis bi bës ko ci tànkam di ko wan ko ne ko mu noppi bañ noppi bi noppi Sëñ Masamba jël ko ñëw jox ko sëñ bi ne ko addiyee moor la sëñ bi ne ko gis nañu ko waaye damaa xam ne loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk jël njëg ga jóor na le du ci mën a jënd wenn xaraf buñ koy jàng déglu rek nga war a def maanaam wan ko ne ko xaside yi wenn xaraf rek nee na buñ la jaayoon askan wi nga bokk yëpp jël njëg gi teg ne du ci mën a jënd wenn xaraf waaw kon ñu xam ne xasida maanaam lu ñu war a waggar la maanaam doon loo xam ne lu ñu war a jàng ngay wax la wala nanga mag yooyu yëpp nit ki rek ko ci war a bàyyi xel maanaam bu la wóoree ne yow da nga am ay yitte xoolal temps ba nga fa mën a am nga ndax ak jaamu yàlla nga dem ca waxtu woowa dem bu ko defee ñii filmé ak ñii jël ak ñëpp li may faral di wax ne murit menn métier mu muy bokk ak ku dul murit du boom amul maanaam kii film ak ñi nga xam ne ñooy jël ay image ak yu mel noonu fi ne buñ delloo ca nax ju rek danañ xam lu ñu war a jël ak lu ñu war a jël ndax luñ la mayut nga xool ko mayu ñu la nga wane ko te bari na lu la Sëñ Tuubaa di wax ne la am kilifa gi bul ko xool jàkk ndax loolu li tax ñu koy bañ mooy da nga ciy gis melo doye di mën naa feeñ ci jëmmi doomu aadama ci te boobaa mën naa lëntal am xel rawatina mag day gis ñoo xam ne kilifa bu dee dox ñu filmé génne ko te doxin wa meloo doomu aadama mën na caa feeñ ba ki nga xam ne ci xel képp lay dox mën naa woyofal pas-pasam mën ngaa gis kilifa gu toog kenn ñëw di ko bës te du ko mën a wax dara du ci am ngir kersa ñu filmé ko génne ko su ko defee day nuru laneen da fekk waaw kay mën nga gis kilifa toogee sax noo xam ne maanaam ab diggante la te image day téye day capté dara mu mel ne lii lu yàgg la te fekk mën naa doon diggante su gàtt kon li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci nax ju ci li ñu war a xool ak ni nga war a toogee sa kilifa maanaam loolu lépp nit ki daf ko war a bàyyi xel te Sëñ Tuubaa daa wax ne fu ndigal dajee te teggin na ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin maanaam ndax teggin dafa mooy jëriñ ab murit ci lépp lu mu mën a doon moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kër gi yar bi ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara waaye ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara moo tax murit bi waxtu wu nekk daa war a fexe ba lépp lu muy def mu ànd ak tegginu
macha allah ba ca des bu dee sëñ bi jëfandiku yi ñuy jëfandiku ci bis yi yooyu tamit sëñ Tuubaa moo ko daa def du jagi ne loolu murid yi rek ñoo ko sos noonu waaye lu ci nekk daf ko daan teg ci yoon maanaam sëñ bi ak nos moo ko dàqoon ku dul moom ñim daan bindloo daa am bërëb buñ daan nekk daa am bis sax yu mu leen daan may ñu koy noppalu sëñ Mor Mbàkke doj nee na sëñ bi bisu àjjuma la leen mayoon ñu koy noppalu ñoom bindkat yi te da leen daa wax na ngeen dem seeti seen i bokk nga xam ne day bëgg ñu def ci jaamu yàlla nga xam ne néeg yi ngay binde boo duggee doo fa fekk doo fa génnaat di wutiwaat leneen lépp dafa da nga ko fay fekk néegu sëñ bi néeg bu mu la yebal ne tegal ma nangam boo duggee da ngay xam loola fa mu war a tege ndax da nga fay fekki moroomam dara du jaxasoog la ca des maanaam sëñ Tuubaa moo maanaam li dafa bëggoon ak nos xasida bu ko daan jàngalu it du jéggi ne dañ daan jàng nii rek maanaam bisi xasida yi dañuy faral di wax ne yonente bi da daa am ci jamono sëñ Tuubaa yonente bi daf ko daan teewee si sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmam ëllëg yowmal xiyaam it dafay amaat waaw sëñ Abibu nee na li leen xamal ne yonente bi am na fukki fan ak juróom njaareem njëkk sëriñ bi di leen ko wax mooy jàngum xasida bi nee na maanaam diiru li fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nee na kuréel yi duñ bàyyi kuréel buy bàyyi day fekk beneen kuréel wër la booy daaneel sa kàddu kuréel boobu di yëkkati lu dul waxtu julli te nee na yonente bi mooy taamu xasida yi ñuy jàng sëñ bee koy jottali gaay xam ne léeg-léeg day génn ci néeg bi daan ne nee na ngeen jàng xasida sàngam léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng jësbul xulóob léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng nangam nee na ngeen jàng nangam nga xam ne loolu moo ko jigéen ñi jëm ba mas nañu jàng sëñ bi indi ndox mu weex tàll mu nekk ci satala jox leen ko ni leen ki ngeen di tagg bàyyam moo leen ko jox nga xam ne kon njàng mi ñooña dañ ciy bëgg di la teral ju bokkut ak li la sëñ Tuubaa terale di ko jaare ci sëñ bi mu la koy jox loolu nag tey la gën a am kon moo tax nañ ci gën a farlu te def ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ndax jëf ji yëpp li ci am solo mooy li ci àgg ci sëñ Tuubaa li ci àgg ci sëñ Tuubaa mooy dellu si dañu jariñ li ci àggul ci sëñ Tuubaa duñu amal benn njariñ te lay tax mu àgg ci sëñ Tuubaa mooy mu doon lu sell waaw li ci des mooy kon ñi ngi sant bu baax ci jotaay bi tey jéggul day mel ni dañu waajaloon bu kiiwaan la ñi ngi sant bu baax itam sëñ Abo moom sëñ Moustapha Xasida di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam ñi ngi gis taxawaay yu bare yi nga xam ne mi ngi koy taxawee di sant sëñ Moustapha